crowd fini of Farafenni luko war please ko xamne da nga bëgg jënd xar rek mu ngi ñëw fi ci Farafenni layout ngeen am fi xar yu ba ak surprise bo xamne dafa yomb trop mu ngi ñëw wo ci number ci ni 712-7756 price bi nak amna price yu uté ak ñu xali uté ni rek so non la ku bëgg rek mën nga ñëw nga am xar bu ba fini ci Farafenni layout.